Bienvenue c'est Adama TV abonné leen te ngeen partagé su ngeen abonné loolu mooy tax vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk ci ñi koy mën a seetaan. asalaamaaleykum sama gars yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziara comme ni nga xam ne noonu lañ koy defee saa su ne ci li nga xam ne moom mooy Info Hip Hop. tey nag ñu ñëwaat ak yéen ci benn astuce bu bees boo xam ne moom ñëpp ñoo ko yàkkamti woon ñëpp képp koo xam ne yaa ngi dund hip hop Galsen rek yàkkamti woon nga ko ndax ki nga xam ne moom mooy Ngaaka Blindé gis nañ ko si projet bi nga xam ne moom la nekk muy Knowledge yi nga xam ne moom lay def tey nag la génnee li nga xam moom mooy Knowledge Jet Set. son bi mu ngi tudd Cici noonu la ko tuddee Cici nag man xaw ma lan lay signifier man moom Cici moom maa ngi koy laaj gars yi si commentaire yi après moom mu fit ko ak ki nga xam ne moom mooy le zone Daawulema mu nekk zone boo xam ne zone bu am talent la mën a rap mais sound bi nag liñ doon xaar ci sound yi Ngaaka Blindé instant yi moom la def ndax moom sànni woon na pik waa Akhlou Brick avant màggal waa Akhlou Brick wax ne ñoom dañuy xaar boo ñu ñib si màggal pour ñoom ñu tontu ki nga xam ne moom mooy Ngaaka Blindé ñu xaar leen après màggal ñun gisuñ leen gàmmu passé gisuñ leen ba après gàmmu gi nag ñoom si lañ leen déggee si concert visite boobu après si benn interview ñoom ñu ngi wax ne dañu xaar ki nga xam ne moom mooy Ngaaka Blindé ba nekkee moom ñeme na si li nga xam ne moom lay woote moom mu génneel leen son spécial classe ñi nga xam ne ñoom ñooy waa Akhlou Brick ñoom su ko defee ñoom ñu doog a tontu mais Ngaaka Blindé nag tey ñu gis ko moom ak Pape Sidi Fall ci benn appel vidéo bu ñu doon def mais Ngaaka Blindé moom dafa waxoon ne tey jii moom day dugg studio tey génnee clip bi tey mais Ngaaka Blindé ni mu ko waxee woon noonu la ko defee Ngaaka Blindé def geste bu nice la def bu noble boo xam ne képp koy fan ci Ngaaka Blindé rek yow da nga koy nangul ne Ngaaka dafa mën def affaire boo xam ne daal affaire ku mën daal dafa def affaire king very king la fa wone mais kala tey moom sound bi tey ni nga xam ne noonu la ko waa Akhlou Brick doon xaaree sound bi noonu la ñëwee dafa ñëw classe si waa Akhlou Brick classe boo xam ne kaa bi day leer nañu ne sound bi waxu si kenn daal laalu si keneen ku dul waa Akhlou Brick ndax dañ ciy dégg ay moo daba ci biir yoo xam ne daba moom déggoon nañ ci si classe bi passé aram ak daba ñëpp xam nañ kan mooy aram ak daba après moom soo duggee si biir sound bi ba si biir mu ciy wax ne yéen a waxoon ne après magal aju après waxaat ne après gàmmu ba pare waaf après ngeen dugg si koñ bi di wër ba pare di naan nañu génneel son nee na moom nag su yàggoon a xam ne gars yi loolu ñu njëkk a wax pour ñu bañ a nekk foofu di naan après magal après leneen nee na moom su nekkoon ne gars yi dañ ko yàgg a wax ne ñoom soo la ñuy xaar moom tey jii la naroon bon bés biñ ko wax rek moom keroog la leen di génne li nga xam ne moom mooy sound bon Ngaaka Blindé moom pare na pour classe même tey nag li mu wax si Pape Sidi Fall nee na moom da doon xaar ki nga xam ne moom mooy Aara ak Dayz génn ñoom ñaar mais jàpp naa ñoom ñaar duñ génnee noonu ndax suñ ko defee ñoom ñaar suñ génnee noonu day mel ni ñoom dañ koy sopp bi paana amaana ki nga xam ne moom mooy Dayz moom amaana moom mooy tontu amaana Aara bañ a ñëw bi pa Dayz ñëw loolu moom mën na nekkit ba léegi mais ki nga xam ne moom la Ngaaka defee fit bi nekk zone bu am talent nag gis ngeen li nga xam ne moom la rap teg na ko ci temps teg ko ci li nga xam ne moom mooy talent teg ko ci li nga xam ne moom mooy hip hop mais moom na fa ñëw nag dugg ci li nga xam ne moom mooy classe ki nga xam ne moom mooy Dayz ndax tontoo sax la ko wooyee si li nga xam ne moom mooy biir classe bi bon jox na ko respect classe yi ki nga xam ne moom mooy BMJ lébu bi classe na ko ci biir mais xam naa ne hip hop Galsen moom instant yi dina li nga xam ne moom lañ ci bëgg moom instant yi dina am ndax xam nga leen hip hop soo ko xoolee dégg moom classe da cee bokk classe bi nekkul ne ñun dañoo seytaane wala leneen mais classe dafa bokk ci li nga xam ne moom mooy dundal hip hop moom mooy tax ñi nga xam ne ñoom ñooy rapport yi mën a mayante xaalis mais classe nekkul ne pour da ngeen di noonu wala leneen mais fi ñuy xaar daal ñi nga xam ne ñoom ñooy waa Akhlou Brick ñoom ñu génn tontu ki nga xam ne moom mooy Ngaaka Blindé su nekkoon suba nii moom moo ñuy gënal ndax ñoom comme Ngaaka Blindé gis nga tey la li sound bi tey jii génneel ko clip tey jii bon xam ne loolu moom geste bu nice la def moom geste bu noble geste rapport dëgg la fa def bon ñu ngi xaar ñi nga xam ne ñoom ñooy waa Akhlou Brick ñoom ñëw tontu ñu ngi xaar waa Akhlou Brick ci commentaire yi ak waa Ngaaka Blindé ñoom ñu won ñu ni nga xam ne moom la affaire bi di demee bon ñu wax ñi nga xam ne abonné guñ ñu abonné te ngeen di partager di su ko defee vidéo buñ dugal rek ngeen mën a bokk ci ñi nga xam ne ñoom ñoo koy njëkk a seetaana ñu ngi leen di joxaat dig daje bu beneen vidéo